أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu lislaam di sant yàlla sunu borom di julli ci yonentem bi alayhi salaatu wassalaam di sant Cheikhna al Xadim di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy inshaatul uqul min iqaalil fudul mu jëm ci ilmul mantiq ñu tolloon nag fii te mooy ci bii buntu ci bii faslu te mooy anwaau dalala al lafsiya maanaam xeeti tegtal yi te muy lu jëm ci wàllu baat anwaau dalala mooy xeeti tegtal al lafsiya yey ko jug baat su ko defee buntu bi ci loolu lay wax maanaam baat bu ne la muy tegtale ak yaa ci aju yu mel noonu moom lay wax fii bu ñëwee bu ci biir dana gën a leer wal lafsu baat in dalla bu tegtalee alal maana ci maana alladi mi nga xam ne wudia tegeef na yaa aqi yow sama mbokk lëxoo ñeel ko waaw moom baat bi wal taqus na nga jàpp bi xaysu qad waafaqahu ci fu mu fi dëppoonte nag moom su boobaa foofu moom dalaalatul foofu moom dalaalatal mutabaxati dalaalatal mutabaxa mooy loo xam ne dafa dëppoo daal sammaaha tudde na ko almala mbooloo ma waaw maanaam su fekkee baat bi waaw moom lay continuer di ko leeral nii pour mu gën a leer xaaral ma wax bayit bi ba mu jeex kalaf si insaan ma wax beneen bayit bi ci topp kalaf si insaan nekk baatub insaan mooy nit ak yow sama mbokk ya nim mu day tegtale maanaam day wane an xayawaanin te mooy ndundet naataqin buy aji wax buy aji tudd yettim mu boo xam ne dafa mat ci misaal baat bu mën a doon ci baat yi su fekkee la muy wund maanaam la muy firi la tax ñu teg ko moom baat ba ne mooy nangam loolee bu fekkee loola rek la maanaam loola rek lay firi nga xam ne loolu la dëppool ci lépp waaw su boobaa ci mantiq moom la ñu tuddee moom baat boobu dalalatul mutaabaxa nga xam ne kon baat bi dafa dëppoo ak maanaa ma nga xam ne moom lañ ko teg ne moom lay firi da koo dëppoo ci lépp waaw su boobaa moom la ñuy tuddee dalaalatul mutaabaxa waaw comme ni ma ko misaale ci biir way bi te mooy insaan mooy nit waaw kon baatub insaan li muy firi mooy nit waaw fu ñu ne insaan rek sa xel ci nit lay dem da ngay daal di xam ne kon insaan li muy firi mooy nit kon baatub insaan mook maanaam benn lañu maanaam amut meneen maanaa moo xamee ne ni insaan moom lay firi lu bokkut ak nit rek lay firi waaw kon maanaam mi nga xam ne moom lañ ko tegal mu di ko firi baat ba lool rek lay firi amul leneen lu muy firi su boobaa baat boobu moom la ñuy tuddee dalaalatul mutaabaxa waaw waaye nag bu fekkee nag léegi da koo mbas nag di firi leneen wala muy firi xaaj ba yooyu moom la ñu bëgg a waxaat nii waaye su fekkee nag baat ba daal maanaam ma tax ñu teg ko dafa dëppoog maanaam ba ci lépp nga xam ne loolu rek lay firi amul leneen lu muy firi lu bokkut ak loolu su boobaa moom la ñu tuddee dalaalatul mutaabaxa comme ni ma ko misaale ci baatub insaan boobu. amma bu fekkee nag amma isaa yedulu bu fekkee day tegtale lafsu baat ba alal jus yi ci pàcc maanaam ci benn xaaj rek benn xaaj kan naatiq waaw ne ka naatiq mooy aji tudd anta yow xillu yaay ab xarit loolu dañ ko àggalee wayow rek kon su boobaa fa sammihi na nga ko tudde moom baat boobu dalaalatal tadammuni maanaam dalaadatu tadammun mooy làmboo tegtale làmboo daal waaw wam di na nga wéy na nga jàll li maa jëm ci la nga xam ne baqiya des na minha ci xeet yi
xeeti dalaalaat yi waxtani te na nga sonne waaw ci misaal su fekkee baat ba du firi maanaa ba 100% genn wàllu maanaa ba lay firi ci misaal al insaan soo ko doon taarif mooy al insaan li muy firi maanaam insaan mooy xayawaanu naatiq ndundat la loo xam ne dafa am xel di wax waaw xayawaan naatiq mooy al insaan maanaam insaan loolu la su fekkee baat bi loolu lay firi moom baatub insaan su boobaa moom la ñuy wax dalaalatul mutaabaxa comme ni ma ko wax ci ginnaaw waaye su fekkee nag baatub insaan nag léegi xayawaan bokk ci li muy firi daal insaan mooy naatiq rek waaw naatiq rek lay firi waaye xayawaan bokk ci wala boog xayawaan kese lay firi waaye naatiq bokk ci waaw nga xam ne kon moom lim doon firi ca la nga xam ne moom lañ ko tegaloon ca cosaan léegi moom firitu ko 100% genn wàllug loola lay firi waaw kay moom la ñuy wax dalaalatu at tadammun waaw boo jëleen baatub insaan ci misaal nga tudde ko naatiq rek yam ca maanaam bu ñu nee insaan li muy firi mooy naatiq waaw kon la taxoon ñu teg ko doonu tut ne da koy firi 100% da nga koo xaaj léegi su boobaa moom la ñu tudde dalaalatu maanaam at tadammun comme noonu ma ko misaale ndax insaan boo koy firi ci maana mooy xayawaanu naatiq waaw kon ñaar yooyu yëpp mooy daje insaan di doog a firi insaan waaye fi ne lu ca manqué rek dootu firiti insaan il faut que daa war a nekk xayawaan ba noppi nekk naatiq waaw xayawaan naatiq moo tax ñu mën a wax ne lii insaan la léegi nag bu fekkee nag léegi baatub insaan day firi naatiq kese wala xayawaan kese su boobaa moom la ñu tuddee dalaalatu at tadammun nga xam ne kon léegi nekkatut di firi maanaa ba nga xam ne moom lañ ko tegaloon ci cosaan firitu ko 100% xaaj ba lay firi waaw moo tax ma wax ko noonu bu fekkee moom baat bi xaaju lam doon firi ca cosaan moom lay firi su boobaa moom la ñu tuddee dalaalatu maanaa tadammun comme noonu ma ko misaale kon ñu jàll ci yeneen yi ci des te mooy xat baqiyat des na dalaalatul iltisaam waaw tegtaleb iltisaam mooy ak taqoo rek danañ la ko leeral moom sawfa taraa xal seen ngaa gis ak tafsila faram fàcce ga fi nizaam ci wee bi bu ko defee nag fahiya moom dalaalatu iltisaam xurujul lafsi mooy génnug baat bi an maanan walis maana wudia moom tegeef na ko loxoo ñeel ko ak yow sa mbokk fil esti ci cosaan ku nekkal man di ki nga xam ne xat xashixa ragal na wala toroxlu na jëm ci yàlla waaw baat bi waaw dañ bàyyi ba mu daanu bu ko defee maanaam bi doo ko leer ak génnam moom baat bi jóge ca maanaam mi nga xam ne moom lañ ko tegaloon ca cosaan léegi nag ilal la si jëm ci li nga xam ne yalzamuhu wala ilal la si jëm ci maanaam boo xam ne yalzamuhu day taqoog baat bi ka daxk lu mel ne daxk lii fi gii fi ree xam nga ree yalzamu day taqoog insaan nit waaw maanaam day gaar nit ree waaw kooku ci araad yi nga xam ne day gaar nit la ree li nit ki léeg-léegi mu ree kon lu taqoog moom la womil kin na nga jeng xan ifki wala si duur mooy fen su boobaa nag fasaara day mujj lafsu insaan baatub insaan yaani di jublu maanaam ñu jublu ci ad daxka ree waaw min baax de tasmiyatihi ci gannaaw ak tuddeem moom baatub insaan boobu bihi ci ad daxk fulaan yow diw loolu dañ ko àggalee waaye daa koy maanaam su fekkee baat bi xam nga toujours dañuy jël baatub insaan rek maanaam di ko ci misaal insaan mooy nit kenn ku ne xam na ne reetaan maanaam dafa taqu nit waaw waaye doonul loo xam ne nii ca dëgg-dëgg da nga naan bu nekkut ci nit ki waaw maa ngi jaawle maanaam insaan ree dafa taqoog moom su fekkee nag da ngaa jël baatub insaan lam daan firi ci cosaan te mooy nit te mooy alxayawaan an naatiq loolu doon firi waaw nga jël nag léegi maanaa boo xam ne dafa taqoo ak lam doon firi ci cosaan dafa taqoog moom nga xam ne daal ala kulli haal soo ko buñ ko waxee rek saxal dana dem ca lam doon firi ci cosaan waaw nga xam ne nekkut di firi lam doon firi ci cosaan 100% waaw waaye nag am na leneen lu muy firi loo xam ne nii ba tey taxul mu génn ko maanaam moog loola ñoo taqoo comme ni ma la ko misaale ree waaw boo jëloon insaan gi firi nit nga xam ne bu ñu nee insaan yow la muy firi léegi mooy ree
waaye xam nga ree ba tey boo nee ree rek fi ne nga xam ne kon maanaa mi mu yor léegi sens bi mu yor léegi maanaa la boo xam ne ba tey dafa taqoo ak la baat bu doon firi ci cosaan waaw kon su boobaa loolu ñu tuddee dalalatul iltizaam nga xam ne kon baat bi génn na ci lam doon firi ci cosaan ci dëggantaan 100% muy nit léegi daal di jëm ci loo xam ne dafa taqu nit waaw muy lu mel ne ree ci misaal comme noonu moo ko misaale nga xam ne kon baatub insaan nit lay firi 100% di alxayawaanu naatiq léegi nag bu fekkee dañoo jël insaan nag léegi def ko muy firi ree nga xam nga ree dafa taqoo ak nit waaw son su boobaa loolu ñu tuddee dalalatul iltizaam kon yooyu ñett ci ay dalalaat daanaka moom mooy li am ci mantiq xaj na am na yeneen dalaat waaye ci tàmbali bi daal yooyu lañ ci mën a gun a wax ci buntu bi muy dalalatu al mutaabaxa comme noonu moo ko waxee ak dalalatu at tadammun ak dalalatu al iltizaam soo ko dégluwaatee rek dana gën a leer ci yow kon foofu lu buntu boobu jeexee beneen bi ci topp mooy mabaxisul alfaaz waaw li muy firi ci wolof mooy mabaxisul alfaaz mooy gëstukaayu baat yi waaw maanaam li ñuy wax daal ci baat yi la jëm ba tey baat yi la jëm ba tey waaw bu demee ba ci biir dana gën a leer tustaamalu def na jëfandikoo al alfaasu baat yi fil aqwaali ci wax yi waaw bi qadril ilaahi ci dogalub yàlla zil jamaal kay boroom jamaal waaw jamaal mooy taar rek wala jamaal xam nga suñu boroom dafa bari baat am na jalil am na jamil waaw day mel ni nit ki bu ko dee taral wala bu koy defee xéewal maanaam ci jamaal ji lay jëfandikoo ak moom moo tax yàlla nag kon mooy boroom jalaal mooy boroom jamaal bu ko defee nag loolu lépp dogalub yàlla mi nga xam ne mooy boroom jamaal li yatafaahama ngir mu déggante jamiul basiri mboolem mbindee fi mboolem nit ñi nax ba duxoo danañ ko sant moom yàlla jàlla màgg na azimul qadri aji màgg ab dogal la azimul qadar ku rëy ab dogal la waaw kon nit ñi bu ñuy waxtaan ci seen biir di jëfandikoo ay baat yi ñu koy jariñoo ngir man di comprendre ci seen biir boo ne na nga def mu xam ne na nga def mu daal ne maa ngi fi yu mel noonu nga xam ne kenn ku nekk daal da nga mën di waxtaan ci seen biir loolu lépp sun borom moo ko dogal ngir ak gindikonte ngir ak déggante comprendre mën a am ci nit ñi léegi nag baat yooyu wa haadihi al alfaas yii baat nag imma benn rukkibat toggaleef na ko mislul idaafa waaw mu daal di mel ne ak laafal waaw dañ koo toggale mislul idaafa lu mel ne ak laafal ak yow sama mbokk aw ufridat wala ñu def ko mufrat nga xam ne danañ leeral lan mooy murakkab ak lan mooy mufrat kon baat yi nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo ci bu ñuy waxtaan ci bu ñuy wax benn mu nekk lu ñu toggale lu mel ne ak laaf dégg nga wala boog mu nekk loo xam ne mufrad la ñaar yooyu bu ci ne dana ko leeral amal murakkabu ndaal lu ñu toggale dégg nga fa jusul maana xaaju maana ba dal la tegtale na alayhi ci moom jusu boobu waaw xaaju maana ba dal la tegtale na alayhi ci moom xaaj boobu jusuhu ab xaajam moom la ñu toggale lin naa yàlla ñoo am almuna ay xéwal ka ndax yu xawale ko lu mel ne lu nu sa wax ja nga ne muridullahi waaw aji namm yàlla waaw maanaam kii wut yàlla ki jug jëm ci yàlla haza lii misaaluhu mooy misaalam waxit na nga jeng an laahin walis aji fo waaw gis nga muridullahi loolu dañ koo toggale maanaam gis nga ni mu ko laafe mooy ñaari baat nga jël boole ko bu ko defee nga laafal ko benn bi muridullahi kon loolu misaal la ci léegi nag isaa xasafta boo daggee ay jus in bu mu ci xaaj min huma ci ñaari yii muy muridu wala laahi boo daggee muridu bàyyi fa laahi wala nga dëgg laahi bàyyi fa muridu su boobaa fa jus u maanaahu xaaju maanaam sayab xaa xal seet naa des wa fa maa na nga comprendre mooy na nga dégg waaw boo ne xam nga muridullahi mooy aji nam mu yàlla léegi bu fekkee da ngaa dagg murid gi lan moo ci des yàlla boo daggee laahi lan moo ci des aji nam waaw gis nga moom daal ñaari baat yi nga composé mu nekk lu ñu toggale soo daggee benn fa la ca des maanaam xaaju maanaam ba donc moom moo fee des da nga ne aji namu yàlla waaw boo daggee yàlla lan moo fee des aji namu boo daggee aji namu lan moo fee des yàlla nga xam ne kon xaaju maanaa ba
moom moo fay des. moo tax loolu la ñuy tuddee murakkab mooy bi nga leen boolee noonu mu am lu muy firi soo daggee benn xaaj ba ca des day tegtale xaaju maanaa ba maanaam ba nga leen boolee ñu nekk benn soo ko xaajoon ci digg ba xaaj boobee la lay jox bi nga daggee benn xaaj ba waaw xaaju maanaa boobu la lay jox ndax da nga ne aji namm yàlla léegi nga dagg laahi gi te mooy yàlla su boobaa la ca des mooy aji namm rek soo daggee murid gi te mooy aji namm la ca des mooy yàlla rek waaw kon loolu mooy al murakkab ci mantiq buñ la koy leeral ñoom noonu lañ la koy leerale wax ak suufu ab safaanam moom mufrad nag ab safaanam moom murakkab al mufradu mooy mufrad waaw mufrad nag moom mooy safaanu murakkab waaw dana la ko misaal loolu nag mooy mislul xarfi lu mel ne kem araf nga xam ne xat kaana nekk na waaxidan di lenn la moom maanaam du ñaar ka waawil atf waaw lu mel ne waaw ko atf comme wa baatu wa xam nga wa lenn rek la yow mënoo ko dagg waaw nga xam ne laysa lahu den mu koy ñeel jusun ab xaaj waaw comme fee ni nga ko xaaja wax muridullahi xam ne muridu ba ab xaaj la laahi xaaj la bu fekkee nag léegi mufrad la nag loolu ci mantiq amut xaaj moom waaw moom benn araf rek lay doon comme noonu moo ko misaale waaw wala noonu wala yu mel nga xam ne mënoo koo dagg wa mislu zayd wala kem zayd xam nga zayd xaj na baat la waaw waaye fi ne moom it mënoo koo xaaj wala boo ko xaajat fi ne nag du firi dara zayd li muy firi zayd maanaam moom aw tur la léegi nag bu fekkee doon ngaa dagg racine gi bàyyi fa yaa ak dal nag du firi xaaju maanaa ba ndax zayd jëmm la waaw boo daggee yaay du firi xaaju maanaa ba moo tax mu ne laxoo ñeel na ko moom zaydu bi xurufun ay araf xam nga waaw atafam amut ay araf moom benn araf rek la léegi bu dee zaydu bi nag am na ñetti araf waaye ñetti araf yooyu da nga leen di boole mu doog a mën a am maanaam muy firi waaye fi ne boo daggee benn araf bu dootu fireeti leen moo tax laxoo ñeel na ko xurufun ay araf alaman mbir mu nekk alam maanaam bi mu composé nekk zayd dafa nekk alam li fard ñeel benn jëmm waaw kon fa jus u maanaahu xaajum maanaam ak yow sama mbokk lam yëkkut nekkut dal la di tegtale alay ci moom jus oho ab xaajam moom zayd wala taftun na nga xellu waaw fi ne comme noonu ma ko misaal boo daggoon racine bi du tax yaa ak deel ga ca des muy ay di du firi xaaju maanaam zayd waaw kon mu daal di wute ak murakkab comme ni ma ko misaale woon ci ginnaaw di muridullahi kon loolu mooy mabaaxisul albaaz ñu jàll kon ci aqsaamul mufrad te mooy xaaji mufrad waaw mufrad dafa am ay xaaj waaw leeral nañ la lan mooy mufrad te mooy benn baat kese wala benn araf kese nga xam ne moom comme noonu ñu ko waxee rek léegi nag moom nag dafa am ay xaaj waaw xat xasama seddale na al mufrada mufrad ahlul mantiqi ñooñ mantiq li xismatey ni mu jëm ci ñaari xaaj wasma an na nga dégg wa saddiq te na nga dëggal li may wax waaw ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam yi mantiq yi dañoo seddale mufrad def ko mu nekk ñaari xaaj ulahuma aji njëkk ci ñaari xaaj yooyu al kulli yi moom la ñuy wax kulli yi waaw suma saani topp aji ñaareel ci ñaari xaaj yi xat kaana nekk na jus i yén di jus i waaw wamil na nga jeng an jaanin walis aji tooñ kulli yi nag mooy lépp rek waaw kulli yi daal mooy danañ ko leeral lan mooy kulli waaye boo ko doon firi ci wolof kull mooy lépp mooy kulli yi mooy loo xam ne lu jëm ci lépp la rek jus yi mooy loo xam ne dafa jëm ci ab xaaj rek waaw benn pàcc waaw léegi nag kulli yi boobu ak jus yi moom lay bëgg a leeral wa kullu lafsin bépp baat kaanat boo xam ne nekk na al afraadu benn ya ku seq moom baade waaw maanaam benn ya kasiira di lu bari ataakum yàlla na dikke leen al muraadu nammeel ga mooy yàlla ngeen am li ngeen bëgg te washtaraka mu bokkoo al jami mboole seen maanaam afraadi ñoom ñëpp ñu bokk fil maana ci maana ma allati ma nga xam ne wudia tegeef na ko moom maanaa ba fil asli ci cosaan loxoo ñeel baat boobu wala taaxus na nga jàpp kon fa zaaka loolee kulli yi moom la ñuy wax kulli yi ka laf si insaan nekkee baatub insaan gi fi di nit
nga xam ne lay su yu xas su defu ko jagleel bi waaxidin ci kenn fii zaman ci jamono waaw kulli yi bi nga xam ne moo jiitu ci xaaji mufrad kulli yi boobu la wax ne mooy baat boo xamee ne nii mbooloo ma ko seq dañoo bari lool waaw te mbooloo ma la ñuy bari bari ñoom ñëpp ñoo bokk maanaa fa ma amu ci kenn koo xam ne da nga caa ëppale sa morom ca maanaam baat ba lu mel ne insaan waaw nga xam ne daal mbooloo ma seq baat ba ñoom ñëpp ñoo tolloo ca baat ba la muy firi maanaam te mooy la nga xamee ne ni moom lañ ko tëral maanaam moom lañ ko teg wax ne baat ba loolu lay firi mbooloo ma ko seq ñëpp ñoom ñoo tolloo amu ci kenn ku ci ëppale sa morom lu mel ne baatub insaan te mooy nit xam nga nit moom bu ñu xasee wax nit rek mbooleem luy lépp loo xam ne rek bopp ba ma ngi ca kaw tànkeeri suuf rek comme ni ñu ko xamee rek loolu nit lañ ko jàppee moo xam xees na ñuul na xonq na gudd na gàtt na sinwaa la sénégalais la naar la wala dégg nga tubaab la lu mu mën a doon rek moom daal nit lañ koy jàppee waaw su boobaa loolu la ñuy tuddee kulli yi nga xam ne daal mbooloo ko seq te mbooloo mu ñoom ñëpp ñoo tolloo ca maanaa ba maanaa baat ba la muy firi nga xam ne moom lañ ko teg ci cosaan wax ne lii lay firi mbooloo moo ko seq ñoom ñëpp ñoo ca tolloo maanaam ñëpp nit rek la ñuy wax waaw su boobaa loolu ñuy tuddee kulli yi nga xam ne moom la ñuy wax kulli yi léegi nag waa ak suufu ab safaanam al jus yi mooy jus yi waaw xam nga leeral naa lan mooy kulli yi nga xam daal moom amul kenn ku ko jagoo waaw doo mën a wax ne nit mooy ka nekk France wala ka nekk Italie rek yam ci wala ka nekk Sénégal de nit moom ñëpp ay nit lañu nga xam ne ñi ko seq ñëpp ñoo ko bokk loolu ñu wax kulli yi maa ñi ko seq ñëpp ñoo tolloo ca maanaa ba la muy firi moom baat ba léegi nag safaan bi nag mooy jus yi moo tax mu ne waa ak suufu ab safaanam al jus iyu mooy jus iyu waxoo moom maa mooy la nga xam ne yu xas def na ko jagleel bi sox si ci jëmm fi ta'yin ci biir ak ràññetle wa faman na nga comprendre na nga dégg waxus te na nga xisaal mooy na nga maanaam na nga nettali waaw ka laf si sonko waaw lu mel ne baatub sonko nga xam ne man sonko mi nga xam ne yaraahu dana gis ko ash-sha'bu mbooloom Sénégal mi maanaam raisahum mu nekk seen président waxoo moom sonko xibbun ab soppe la dayhim fa ñoom waaw gis nga jus yi mooy loo xam ne nii moom boo ko waxee rek dañuy xam ne diw moo ko tax a jug waaw lu mel ne aw tur la pour diw waaw bi nga nee Sonko nga xam ne population Sénégal yëpp dañ koo bëgg jàpp nañu moom moo war a nekk seen président comme moom daa xew rek moo tax mu andi ko misaal ci téere bi yow miy déglu nga bàyyi ci xel loolu waaw ñu boole ci mbooloo mi jàpp nañ ne Sonko moom moo jekk ci nekk président au Sénégal waaw bëgg nañ ko lool seen xol moo tax ñu andi ko ci misaal kon gis nga kon baatub Sonko maanaam jëmm lay firi joo xam ne dafa ràññi ko waaw moo xam moom daal mooy safaanub kulli yi lii moom jënn jëmm la waaw bu ko defee muy firi jëmm jooju ak donte sax gannaaw bi ci misaal am na ñeneen ñu bare ñoo xam ne nii dañoo tudd Sonko waaw dafa am ñeneen ñu bare ci misaal ñoo xam tudd nañ Sonko nga xam ne day mel ne baatub Sonko bi am na ñeneen ñu bare ñu ko tudd waaye ba tey duñ ko jàppe muy kulli yi ndax ca cosaan baat la boo xam ne nii jenn jëmm rek moo ko tax a jug jenn jëmm jooju xañ na gannaaw bi nag ñu bare daat koy tuddaat waaw te ñu ko tuddaat ñëpp fi ne kenn ku ci nekk ba ngay tudde Sonko ci misaal doom maanaam Sonko nga jàpp a tudd waaw da nga ne kii Sonko laa koy tuddee nga xam ne kon day mel ne am na ku ràññi ko jenn jëmm ju ràññi ko joo xam ne yow moom nga jagleel tur wa kon lépp day delluwaat ci jenn jëmm joo xam ne nii ak donte sax baat boobu ñu bare ñoo ko seq waaye fii na loolu duñ ko jàpp muy kulli yi jus yi lañ koy jàppee ndax ca cosaan baat ba noonu la demee maanaam dafa am benn jëmm boo xam ne nii moo ko tudd mu ràññi ko waaw ñu xam ne kii la waaw foofu nag wuute na ak kulli yi ndax kulli yi moom mbooloo mi ko seq dañoo bare ba nga xam ne nii yaatu na te ñoom ñëpp comme na ma ko misaal ci gannaaw rek ñoom ñëpp ñoo ko seq te amu ci kenn koo xam ne nii da nga appelé sa morom ci ca baat ba lii nag moom
jënn jëmu la yoo xam ne nii moom moo ko tudd waaw xañ na nag gannaaw bi am ñeneen ñu baree bari daal koy tuddaat waaye malgré la ñuy tuddaat tur woowu lépp tur wa day delluwaat ci kenn rek waaw kenn koo xam ne nii ku ràññiku la léegi nag kooku xaj na daal di bariwaat ci tur waaw waaye moom benn jëmu la woon kon moom mu daal di jagoo woowu tur bu dee lii nag moom kenn da koo jógowut moom naka jekk mbooloo ko mos a jagoo kon foofu la wóote ak kulli yi léegi nag wal tansub na nga askanal al kulliya li zaati mu jëm ci zaat mooy jëmmu isan daraja bu taxañoo fiiha ci biir jëmmu ja fil xaqiqati ci dëgg-dëgg alan ci lu feeñ waaw bu ko defee ci mantiq dañuy wax al kulliyu ad daati waaw kulliyu daati maanaam su fekkee baat ba dafa am su fekkee baat ba dafa taqoo maanaa ak maanaa ba taqoo goo xam ne nii taqoo dëgg-dëgg la waaw nga xam ne du taqoo gaar maanaa balaa baat baa mën a firi la muy firi ca dëgg-dëgg il faut que maanaa ba day ñëw maanaa ba day ñëw ci misaal boo nee al insaan muy firi nit di fi waaw al insaan di firi xayawaanu naatiq waaw kon xayawaan il faut que bala ñoo mën a wax ne kii nit la day nekk xayawaan day nekk ndónet ba noppi nekk ko amum xel di wax ñu doog a jàpp ne kii xayawaan la maanaam ñu doog a jàpp ne kii insaan la nit la waaw nga xam ne kon baat bi la muy firi ca cosaan loole day lu taqoog moom nga xam ne moom mënoo ne insaan nit la ba noppi wëlbatiku léegi jël naataqi teg ne ba noppi daal di jàpp ne insaan boo ne insaan rek mën naa nekk xayawaan kese yam ci déedéet il faut que ñaar yëpp day ñëw xam nga da nga naan al insaan nga di ko leeral kan mooy insaan ñu ne xayawaanu naatiq kon xayawaan naatiq googu dafa taq ci jëmmi insaan bi balaa nit a nekk insaan il faut que day nekk xayawaan ba noppi nekk naatiq waaw loolu kon gis nga aw melaloo woo xam ne nii dafa taq ci jëmm ja ba noppi da caa taq ca dëgg-dëgg maanaam munu caa jóge waaw ndax mooy tax balay baat bi doon la muy doon dëgg-dëgg il faut que la muy firi ñaari baat yooyu nga xam ne léegi moom la ñuy firee insaan ñaari yooyu munu caa ñàkk waaw su boobaa noonu nga koy waxee kulli yu zaat yi nga xam ne kulli yu la boo xam ne nii dafa taq ca jëmm ja te it munu caa jóge xayawaan naatiq bi balaa nit nekk insaan il faut que day nekk xayawaan doon nekk naatiq waaw kon doo mën a wax ne haza insaan ba noppi ñu ne moom lan la nga ne xayawaan kese la déedéet il faut que day nekk xayawaan naatiq kon xayawaan naatiq ñaari yooyu noonu dafa taq ci jëmm ja mooy munu caa ñàkk kon su boobaa kulli zaat yi ngay wax moo tax fal xayawaanu xayawaan sifatun aw melo la mun daraja wuy aji taxañu fi daati insaan ci jëmmi nit waaw walay sa déet moom melo woowu muxraja muy lu ñu génne ci nit ki mooy dafa taq ci jëmm ji mooy dafa ne ci jëmm ja il faut que balaa nit a nekk insaan rek day nekk xayawaan waaw wa naatiqiyun ba tey sifatun aw melalo tandariju wow dana taxañu fii zaatihi ci jëmmam moom insaan ay dan ba tey ak yow sama mbokk tam tasiju day jaxasoo moom ba tey waaw kon balaa nit a nekk insaan rek bala ñoo mën ñoo wax ne kii insaan la day nekk xayawaan ba noppi nekk naatiq kon gis nga sifa naatiqiya boobu mënut a ñàkk ci jëmmi nit ki waaw dafa taq ci moom kon loolu taqu dëggantaan gu wér-wér la xaqiqa waaw su boobaa moom la ñuy wax comme ni ma ko wax léegi kulli yu zaati yi lañ koy ci mantiq laakin waaye isa lam yëkku bu fekkee nekkul nag xaakasa di mel nekk comme nii ma la ko waxee ba zaaka loolee yëkkunu doy nekk aaridan di aarid di aji gaar xazaari na nga wattandiku min xalaak ci alkane muy sànku waaw su fekkee nag léegi demi wut comme nii ma waxee nga xam ne kon melawa dafa nekk melawoo xam ne melaw yu gaar la waaw melaw yu gaar naa ci wax misaal léegi kon su boobaa duñ ko tuddeeti kulli zaat yi waaw misaalu zalika misaalum loolu ak yow sama mbokk muxtari mooy lu mel ne muxtari gi firi aji fent nga xam ne lam yan darij taxañëwut moom ixtira te mooy fent fii zaatihi ci jëmmam wal tas sami na nga déglu bal li fi ne sifatun aw melo la aaridatun wa aji gaar nga xam ne laa yam na du tee
adamu kaw ne maanaam laa yam naxu nag du tere adamu kaw ne ñàkk a nekkam isa ma yàqoxum bu fekkee dafa tàbbi dafa xew du tere min an yakoona ci muy nekk al mar'u nit ki mar'u nag mooy cam si muy nit ki rek insaan nekk insaan kama bayyana comme ni mu leerale nekk mu leerale zalika loolu kibaarul ulama way magi xam-xam yi boroom xam-xam yi mag yi waaw kon gis nga boo ne muxtane muy firi aji fent kuy fent ci misaal xam nga fent nit ki mën naa doon kuy fent waaw mën na doon koo xam ne day xarale amum xel di fent mais mën na ko ñàkk bañ a doon mën naa nekk nit ku gàttum xel te du tee mu nekk nit waaw kon gis nga su boobaa duñ ko tuddee ku lii zaat yi maanaam ku lii aar maanaam aarit lay doon waaw kon foofu la wuteeg bee ndax bee melo wacca taq da caa taq ci dëgg-dëgg mooy bala ñoo wax ne insaan in fokk day nekk xayawaan naatiq waaye bii mën nga ne insaan la nekk na xayawaan nekk na naatiq waaye nag nekkul muxtari loolu de am na ñoo xam ne nii nit la ñu doon yoroom xel di xalaat di def lépp waaye nag duñu am xaraleeg mën a fent wala yu mel noonu te teewul nit la ñu doon mu wute nag ak bee nga xam ne moom bala ñoo mën a wax ne kii nit la il faut que day nekk xayawaan ba noppi nekk nu nit ba noppi nekk naatiq nga xam ne day xalaat di wax kon foofu mooy différence bi kii sifa xaqiqiya la ndax dafa taq ci jëmu jëm mu ne su ko caa génne soo ko ci génnee rek dootu baat ba dootu nekk di insaan maanaam dootu doonut loo xam ne lam daan firi ci cosaan loolu lay firi waaw ndax kon ak manqué te daal di dugg foofu waaw waaye bu dee bii nag léegi boo ko ci génnee boo ne insaan nit la su boobaa mën naa nekk koo xam ne nii muxtari mën naa nekk kuy fen mais mën na ko ñàkk bañ a doon te tuddee insaan lay doon ba noppi ndax melo woowu nekkul melo woo xam ne daa taq ca jëmm ja bokk ci li nga xam ne moo koy formé déedéet mooy melo wuy gaar la mooy mën na ko doon mën na ko ñàkk doon waaw kon loolu la ñuy tuddee kulli yu zaati ak kulli yu aarid waaw noonu la tëddee ñu ñëw ci al kulliyaatul xams waaw lil mufrad xam nga bi nga xamee ne nii mufrad seddale nañ ko ñaari xaaj yooyu muy kulli yi ak jus yi leeral la kulli yi zaat yi ak kulli yi aarid moom ba tey dafa am nu ñuy tudde al kulliyatul xams ci biir mufrad loolu nag lu am solo la moo tax xam la moo tax tuujadu def na fekk fil mantiq ci mantiq mooy am na ci mantiq rek kulliyaatu ay kulliyaat nga xam ne to addu def na ko lim yooyu des na leen lim xamsan mu nekk juróom qaalaha wax na ko alhudaatu way jum ña mooy boroom xam-xam yi mantiq yi juróom lañu kulliyaat yooyu juróom lañu bu ko defee nag wal jins wulaaha mooy bi ci njëkk ka lafzil xayawaan nekk baatub xayawaan bii fi doon rek nga xam ne dal la tegtale na ala zi ruuxi ci boroom ruux mislil insaan kem insaan te mooy nit wa naam mooy juru kër yi lu mel ne xar gëléem bëy yu mel noonu wa samak mooy jën waaw wala samak boo ko doon firi ci luxatan mooy lépp lu ne ci biir ndox rek waaw mën naa bari lool te wuute nag jënu nangam jënu na waaye daal moom la ñu tuddee samak wa xayri ak luy bokkut ak yi ma wax fii mi man ci li nga xam ne wala yi nga xam ne loxo ñeen la ko xarakatun fii nag xam naa mbind mi day juum léeg-léegi mimma lahu xarakatun ka tayri ndax lu amut xel la kon mimma ci la nga xam ne lahu ñeen la ko xarakatun yëngutu ka tayri lu mel ne picc waaw yëpp ba tey maanaam xayawaan lañ koy tuddee waaw kon jins moo jiitu ci xaaji al kulliyatul xams jins nag mooy lan mooy xayawaan rek ci misaal xayawaan nag buñ ko dee firi buñ ko dee leeral mooy lépp loo xam ne rek am na ruux waaw xam nga nit am na ruux comme juru kër yi am na ruux xar nag bay gëléem li nga xam ne day dund ci am ndox ba tey am na ruux lu mel ne jën yeeg yu mel noonu yi nga xam day naaw comme picc yeeg njanaaw yëpp waaw yëpp am nañu ruux kon boo xoolee ñetti façon yooyu la mooy li na ci jéeri ji te mënut a naaw ak yi nga xam ne nii day naaw lu mel ne picc yeeg yu mel noonu ak yi ne ci biir ndox mi waaw
te am ruux yooyu yëpp xayawaan lañ koy jàppe waaw bu ko defee nag waxoo moom te mooy jins boobu nag salaasatun ñett la min al anwa ci ay façon waaw jins boobu nga xam ne moo jiitu ci xaaji alkuliyatul xams ba tey moom it dafa amaat ñetti xaaj maanaam dafa amaat ñetti façon bu ci ne dañ ko leeral awaluha aji njëkk mooy bi ci jiitu jinsun mooy jins xarib bu aji jege moo lay wax al jinsul xarib raai na nga sàmmonte kal xayawaan lu mel ne xayawaan moom al jinsul xarib la waaw loo gën a dem ci biir téere bi wax ji dana gën a leer ci yow waaw waaye lii dana sës ko moom xayawaan fil adat ci lim bi jinsun baid waaw jins boo xam ne baid bu aji sori mislu jawhar comme jawhar mooy lu gànjaru melaw maanaam dañ leeral mu jawhar soo ko bëggee firi ci wolof day mën na naqare kii waaye buñ la ko leerale ci maanaam bi dana leer jawhar moom li muy firi mooy lu gànjaru rek lu am waloor lu gànjaru waaye jawhar maanaam bi gën naa xóot ya xoddu moom day limité mooy moom boo nee jawhar rek mënatoo ko romb waaw ci bu fekkee da ngay taarif di xamle dañ leeral lépp dana gën a leer xayruhuma ku bokkut ak ñaar yi ma la wax te mooy jinsul qarib ak jinsul baid jinsul qarib ak jinsul baid lu bokkut ak ñaar yooyu summeetu def na ko bil jinsil wasat ci al jinsul wasat waaw waxoo moom al jinsul wasat nag ak yow sama mbokk baynahuma nekk na seen diggante moom nekkut lu jege lool nekkut lu sori lool moom daa ne ci diggante bi daa na nga bàyyi alxalat njumte su ko defee nag ñu leeral la ko yëpp bam leer wa taxta lafzil xayawaan nekk na ci ron baatub xayawaan jusu waaw maa bu fekkee da ngay xamle mbir ba ne alxayawaan xayawaan moom mooy al jinsul xarib maanaam nekkut ca kaw lool waaw ba nga naan amul dara lu ko kawe mais nekkut ca suuf ca suufa suuf dégg nga ba nga naan moo gën a suufee maanaam am na loo xam ne moo ne ci ronam te mooy gisu maanaam booy xamle daal ba ne lii xayawaan la xayawaan daal mënoo koo romb wala maanaam xayawaan daal boo ko rombee yaa ngi jëm ci gisu waaw yaa ngi jëm ci gisu walaysa fawqa jawharin den muy nekk ci kaw jawhar yaa mar u yow cam si walaysa shay'un den mbir fawqahu di nekk ci kawam boo xasee boo bu fekkee da ngay taarif nag di xamle mbir ba ne lii jawhar la mënatoo ko romb ci ak xamle maanaam foofu mooy fi gën a kawe waaw boo ne lii xayawaan la nag jàppal ne boo rombee xayawaan moom yaa ngi jëm ci gisu waaw wal jismu nag te mooy jëmmu jins la wasit moom la jox al jinsul wasit moom la jox al jinsul wasat hal ataaka ndax dikkal na la alfahmu comprendre ga dégg ga loolu dañ ko àggale way nga xam ne su boobaa yadxulu day dugg fii ci moom al jinsul wasit al xayawaanu xayawaan dégg nga wal jamaat ak jamaat wama ak la nga xam ne ila zalika jëm na ci loole laazim na nga taqoog ar rashad ak njub waaw bu ko defee booy xamle mbir daal ba ne lii xayawaan la jàppal ne xayawaan moom boo ko rombee rek yaa ngi jëm ci jusu boo ne lii jawhar la jàppal ne mënoo romb jawhar ndax loolu mooy li gën a kawe ci maanaam ak xamle waaw bu dee jinsul wasit nag mooy lu mel ne jismu ci misaal boo nee jismu nag mooy jëmm xam nga jismu moom jëmmi xayawaan mën na caa dugg waaw xayawaan mën na caa dugg ci misaal nit dugg na ci ndax nit day am yaram day am jëmm ci misaal comme mala mën na caa dugg mais lu bokkut ak nit bokkut ak malaat mën na caa dugg te mooy al jamaat waaw jamaat comme lu mel ne aw doj mën naa nekk jëmm yu yëpp fi ne dañ koy jàppe muy jismu kon
moom daane ci diggante bi waaw moom lañu tuddee al jins al wasit waaw kon yooyu ñett mooy xaaji jins te mooy al jinsul baid te mooy jawhar ak al jinsul qarib te mooy al xayawaan ak al jinsul wasat te mooy jinsul wasat mooy mooy ci misaal lu mel ne maanaam al jismu waaw comme ni ma ko waxee léegi nga xam ne xayawaan da cee dugg al jamaat dugg ca waaw xam naa incha allah ñu yemale foofu waxtaan wi ba beneen bànd bi ñëw ñu gën koo yaatal bu mu gën a leer incha allah yàlla na yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu